Abu Hurayra yonent bi neena woon jigéen ñi maa ngi leen di dénk ngeen jàpp leen man ci saa bopp daa leen di dénk jigéen ñi te bëgg ngeen di ko dénkoonte ku ne di jéem def àq ji ko war digganteem ak jigéen ji ko yàlla dénk ndax jigéen yàlla da koo sàkke ci ak faar mooy soxna Xawa ci boppam nee nañ yàlla nga ko génn ci faarub sunu maam Aadama te gis nga ne faar nee na ni mu dëngee te cat laa gën a dëngate kon jigéen dañ koo sàkke ci cosaan lu dëng moo tax faawu jub da koy jafe boo ko dee jéem a jubbanti nag boo tuut mu damm soo ko bàyyee noonu ci dëngaay boobee nag man caa jañu rek kem la yàlla dogal ci nga am ko ci njëriñ maa ngi leen di dollee dénk jigéen ñi ngeen di leen dimbali te di leen taxaw tey santaan seen biir koy dénk sa morom loolu xam na nett li boo xam ne ñëw na ci saxiixu Muslim ak bu Buxaari yi mu ne jigéen daa mel ni ak faar dëng na ma noppi te boo ko dee jéem a jubbanti da nga koy damm rek boo ko téyee nag man caa jariñ rek te bàyyi ca dëng ga am na beneen ci boo xam ne mu ci Muslim la ñëw mu ne jigéen yàlla da koo sàkke ci ak faar du mën a jub mukk na nga ko bëggee soo ko bàyyee ca noona moo la ëppal njariñ boo ko bëggee jubat ne faaw day jub nag da nga koy damm rek damm ga nag mooy fase ga mooy bëggee ne faaw day aw naa bëgg da nga mujj fase ko tàggu moom te doo ci mën dara Abu Hurayra yonent bi nee na woon jigéen ñi maa ngi leen di dénk ngeen jàpp leen man ci saa bopp daa leen di dénk jigéen ñi te bëgg ngeen di ko dénkoonte ku ne di jéem def àq ji ko war digganteem ak jigéen ji ko yàlla dénk ndax jigéen yàlla da koo sàkke ci ak faar mooy soxna Xawa ci boppam nee nañ yàlla nga ko génn ci faarub sunu maam Aadama te gis nga ne faar nee na ni mu dëngee te cat laa gën a dëngate kon jigéen dañ koo sàkke ci cosaan lu dëng moo tax faawu jub da koy jafe boo ko dee jéem a jubbanti nag boo tuut mu damm soo ko bàyyee noonu ci dëngaay boobee nag man caa jañu rek kem la yàlla dogal ci nga am ko ci njëriñ maa ngi leen di dollee dénk jigéen ñi ngeen di leen dimbali te di leen taxaw tey santaan seen biir koy dénk sa morom loolu xam na nett li boo xam ne ñëw na ci saxiixu Muslim ak bu Buxaari yi mu ne jigéen daa mel ni ak faar dëng na ma noppi te boo ko dee jéem a jubbanti da nga koy damm rek boo ko téyee nag man caa jariñ rek te bàyyi ca dëng ga am na beneen ci boo xam ne mu ci Muslim la ñëw mu ne jigéen yàlla da koo sàkke ci ak faar du mën a jub mukk na nga ko bëggee soo ko bàyyee ca noona moo la ëppal njariñ boo ko bëggee jubat ne faaw day jub nag da nga koy damm rek damm ga nag mooy fase ga mooy bëggee ne faaw day aw naa bëgg da nga mujj fase ko tàggu moom te doo ci mën dara